kii mooy yu maa ngi am direct nii de diaspora Fara Mendy C'est bon. suma grand moo ngi nii. C'est bon. On peut partir. Je disais encore ce soir, nous allons tous accueillir Fara Mendy. Sous vos acclamations encore, nous allons accueillir Fara Mendy. Sous vos acclamations, nous allons accueillir encore ce soir. Alléluia. Maximum de bruit, s'il vous plaît. Oui, merci. Merci, Fara. Salam alaikum. Bye. Senegal ak Yesu, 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 Yesu mooy suñu Senegal ak Yesu, Senegal ak Yesu. Senegal ak Yesu, wow, Yesu mooy suñu teranga. Senegal ak Yesu, wow, Yesu mooy suñu gànde. Senegal ak Yesu, wow, Yesu mooy suñu teranga. Senegal ak Yesu, Yesu mooy suñu teranga. Senegal ak Yesu, wow, Yesu mooy suñu gàllu àjjana. Senegal ak Yesu, wow, Senegal ak Yesu, wow, Senegal ak Yesu, wow, Senegal ak Yesu, Senegal ak Yesu, wow, Senegal ak Yesu, Senegal ak Yesu, wow, Senegal ak Yesu.
Yàlla Alpha Yesu yaay kàddu Yàlla aywa Alpha Yesu mooy kàddu Yàlla Alpha Yesu mooy kàddu Yàlla Yesu mooy kàddu Yàlla Sénégal Yesu mooy kàddu Yàlla waa Sénégal Yesu mooy kàddu Yàlla waa Sénégal Yesu mooy kàddu Yàlla waa Sénégal aywa tey dañuy màggal kàddu Yàlla Yesu mooy kàddu Yàlla Yesu mooy ruuxu Yàlla Yesu mooy melokaanu Yàlla Yesu mooy melokaanu Yàlla kàddu Yàlla Yàlla la Yesu Yàlla la Sénégal kenn du Yesu amoon morom ci kaw suuf amoon morom ci suuf ci kaw asamaan Yesu kenn la kon ñu jóg woy màggal borom bi ci bés bi amul morom jërëm loxo amala morom yow Yesu borom be amala morom Yesu Sénégal amala morom yow ci Sénégal borom be Yesu Sénégal amala morom yaay kàddu Yàlla waaw amala morom fii ci Sénégal borom be yomb na ko maas amuloo morom yow ci Sénégal Yesu borom be yaay kàddu Yàlla amuloo morom Yesu suñu buur amuloo morom yow ci Sénégal Yesu borom be yow rek a tekki borom amuloo morom sama benn Yesu suñu buur amuloo morom yow fii ci Sénégal Yesu borom be yow mi kenn nga wax amuloo morom Yesu suñu buur amuloo morom Magal